alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partage. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين وشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربحا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين gannaaw buñ sante yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nuyu képp ku ñuy teewlu ñu ngi déglu foo mën a nekk ñu ngi lay nuyu nuyoo lislaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw loolu comme niñ koy faral di defee ay bis bu jot ci waxtu bi jël xadis min ahadisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne dafay wax ci koor ak lu jëm ci mbiram koor ci ay ngëneelam ñu jël ci benn xadis fàttali ko suñu bopp fàttali leen ko ngir fa zakir inna zikra tanfa'ul mu'minin. gannaaw jàngale yooyu nga xam ne ñu ngi koy jàngale depuis bu koor gi tàmbalee si biir jàngale yooyu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu dafa am ay laaj yuñ si laaj yooyu si lañ nar a ñëw tey pour tontu ko soo ko defee mu nekk yóbbalu bés bi. ndax kuy jàngale diine ji wala ngay jàngale lu aju si mbiram diine ji sukkandikukaay bi gën a dëgër mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax yàlla moo wax si alquran ne fa in tanasaxtum fi shay'in faradduhu ila allahi wa rasulihi su ngeen di xëccoo si dara nii la wala du nii lay demee wala du demee nii delluwaay bi ñu war a dellu gannaaw bi ñu xëccoo si loolu mooy si yàlla ak yonentam. yàlla moo wàccee diine ji si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccee alquran ci moom kon lépp loo xam ne war nañ koo xam si diine ji si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lañ koy xamee. ndax moom moo dégg yàlla moom moo xam yàlla moom moo àgg si yàlla moo tax lépp yàlla la maîtriser lépp yàlla la xam. moo tax yàlla wax si alquran ne wa nazzalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa busra lil muslimin. alquran ji lépp lu fi nekk lu ñu war a leeral yàlla mën a yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo ñu koy leeralal. mu waxaat si alquran ne wa ma ataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. yàlla mu ne li leen yonent bi jox jël leen. lu mu leen tere bàyyi leen ndax yonent bi si beneen laaya wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha kooku du waxee si bànneexi bakkanam lu mu wax yàlla moo ko wax yu mu nekk loo xamante ni nii si yàlla la bàyyee ko jëm si ñun jaam yi kon kooku lu mu wax rek du waxee mukk si bànneexi bakkanam lu mu wax rek sawaab la mooy dëgg la. ba tey yàlla wax si alquran ne wa in tuti'uhu tahtadu te loolu moom mooy karaama gi gën a màgg mooy may gi gën a kawe mooy njub. yàlla moom su ngeen toppee yonent bi rek si ay jàngaleem si ay jëfam yàlla moom su ngeen ko toppee di ngeen jub. kon jàngale yooyu nga xam ne ñu ngi koy jàngale si waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li jëm si mbiram koor laaj yi nga xam ne moom moo si rot mu nekk ñeent laaj tey dañ siy ñëw rek tontu si mu nekk yóbbalu bés bi bu subaa jàmm incha allahu taala. laaj bu njëkk bi kii dafay laaj mu ne koo xam ne dafa woor weeru koor ci biir weeru koor bi mu woor mu dem ba ci kanam mu am gànt mu arrêté kooram mu war koo fay bu mu ko waree fayu ko ba weeru koor ñëwaat kooku ni muy def da koy fay wala du ko fay. loolu mooy laaj bu njëkk bi. ñaareelu laaj bi kii dafay laaj ki nga xam ne dafa woor ba pare di tukki ndax dagan na mu dog wala daganut wala koo xam ne dafay woor tukki jot ndax dagan na mu woor wala dafay ñàkk woor. loolu mooy ñaareelu laaj bi. ñetteelu laaj bi ki nga xam ne dafa woor mu daal di fóon borom këram wala mu fóon ki nga xamante ne ni moom mooy jabaram wala mu jonjoo ak moom ndax ku kooram dafay yàqu wala du yàqu ak lu si àtte lislaam. ñetteelu laaj bi kii dafay laaj ki nga xam ne dafa woor ba pare te du julli mu ngi woor
di ñàkk lekk di ñàkk naan waaye julli moom du ko def kooku ndax kooram lu ñuy wéral la wala duñ ko wéral moom mooy ñeenteelu laaj bi su ko defee yàlla yàlla may tawfiix biñ mën a tontoo ñeenti laaj yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj bu njëkk bi comme niñ ko waxee kii woor ngànt arrivé ko mu am lu mu war am loo xam ne wooru ko si weeru koor bi mu war koo fay ba weeru koor ñëwaat te fayu ko kooku dafa war a fay waaye su koy fay dafay ànd ak bis bu jot si bis bu mu ko war a fay dafay ànd ak mu lexal miskin benn miskin lay lexal comme niñ ko waxee woon démb bi ñu jàngalee kafaara miskin bi su koy lexal dañuy xool dëkk bi mu nekk li ñuy gën a dundee mu jox ko Sénégal li ñuy gën a dundee mooy ceeb kon ceeb ngay génnee waxoon nañ démb liñ ci war a génnee mooy kilo ak xaaju gën waa libar nga siy génnee daal di ko koy jox bis bu jot ba ba mat bis yi nga xam ne bu fekkee juróomi fan ngay fay wala juróom-ñaari fan wala fukki fan ngay fay bis bu jot da nga génnee ñu tolloog lim boobu ma wax si ceeb daal di koy jox miskin bu ànd ak li nga xamante ni moom mooy fay boobu nga xam ne moom ngay fay si koor gu nga xamante ni nga ko waroon a fay mu yàgg fan mu yéex ba weeru koor ñëwaat soo koy fay dafay ànd ak loolu waaye bu fekkee yéexut soo koy fay du ànd ak leexal miskin da nga koy fay rek noonu wallahu axlam laaj bi loolu la tontu bi kon loolu la ñaareelu laaj bi ki nga xam ne dafa war ba pare tukki ndax day dagan mu dog wala sax balaa muy tukki dafay dagan mu ñàkk woor ba tey soo demee si mazhabu imaamu Malik am na boroom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Qudamata moom dafa wax ne fekkee ne yaa ngi si tukki da ngay dog ci tënk ndax bëgguñ audio bi gudd ci tënk Ibnu Qudamata si mazhabu imaamu Malik la bokk mu ne yow da ngay dog mazhabu imaamu Malik Cheikh Tidiane si la tënku Cheikh Ibrahim Niass si la tënku Sëriñ Tuuba si la tënku Seydi Hadji Malick si la tënku Afrique noire gii ñëpp daanaka si lañ tënku te mazhabu imaamu Malik moom li ñu wax mooy bu fekkee ne yaa ngi si tukki dagan na nga dog bu fekkee imaamu Shafi moom dafa wax ne daganul nga dog ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko ndax fathu Makkata yonent bi mu jógee ko Madinatul Munawwara di dem Makka weeru koor la tombeeloon bu ñaar fukki fan si weeru koor bañ demee ba si benn dëkk te diggante Makka ak Madina 225 kilomètres la yonent bi dafa dog dafa laaj ndox ñu jox ko mu naan ñi mu àndal ñëpp daal di naan te loolu mu ngi tombé weeru koor kon foofu da nga fay déggee da nga fay xamee ne tukki daal di dog dagan na waaye kañ la dagan ne bu fekkee da nga sonn da nga xiif mu tàng jër dagan na nga dog su weeru koor bi jàllee nga fay bis boobu te doo kafaara waaye bu fekkee ne yow ba tey am na ñoo xamante ne dañoo wax si borom xam-xam yi ñu ne balaa ngay mën a dog wala ngay ñàkk woor si tukki daa fekk yow fi nga jëm timis du la fekk si yoon bi waaye timis da lay fekk si yoon bi bu fekkee timis daf lay fekk si yoon bi daganul ngay woor wala bu fekkee da ngaa woor mun ngaa dagg waaye bu fekkee ne timis du la fekk si yoon bi maanaam balaa timis nga àgg jarul ngay dagg sa koor masalan yaa ngi jug di dem tukki Tiwaawan wala yaa ngi tukki Touba wala yaa ngi dem Kaolack wala yaa ngi dem Saint-Louis wala yaa ngi dem Ziguinchor nga xam ne balaa may yegg timis du jot kon mun ngaa ñàkk dog sa koor waaye bu fekkee ne balaa ngay yegg timis dana jot borom xam-xam yi ñu ne yow mun ngaa dagg sa koor daal di dog bu fekkee wooroo mun ngaa ñàkk woor waaye ba tey almuhim liñ si mën a déggee moom mooy képp koo xamante ne yow su la neexee nga woor su la neexee nga bañ a woor ndax ñaar yëpp dagan na nga dog bu fekkee yaa ngi si koor dagan na nga ñàkk woor bu fekkee da ngay tukki su weeru koor bi jàllee nga fay bis boobu noonu loolu dara nekkul si wallahu a'lam ba tey ki nga xamante ni dafa woor ba pare di jonjoo ak soxnaam maanaam boolewul ak moom sëyul ak moom waaye mu ngi jonjoo ak moom mu ngi koy laal loolu xadis def see ñëw jëlee nañ ci Aysatu radiyallahu anha mi nga xam ne soxna la si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuqabbilu wa huwa shaa'imun wa yubaasiru wa huwa saa'imun walakinahu amlukukum li irbihi Aysatu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na woor ba pare di fóon ay soxnaam te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo gën a mat nit ñi moo gën a ragal yàlla nit ñi moo gën a xam yàlla nit ñi
te Aysatu mu ne yonent bi daan na woor di fóon ay soxnaam kon nga déggee si na woor fóon say soxna loolu nekkul loo xam ne lu aay la nekkul tamit loo xam ne dafay yàqu koor di jonjoog moom mooy di jaxasoog moom te eggoo si sëy ak moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam Aysatu mu ne daan na ko def ndax wayu baasiru boobu mu wax imaamu Nawawi bi mu koy firi dafa wax ne al mubasharatu huna al lamsu bil yadi moom mooy ngay laal ak sa loxo sa soxna moom nga koy laal ci cërëm yëpp mu si mënti doon yàqul sa koor ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko def waaye walakin am lakum li irbihi borom xam-xam yi bu ñu koy tafsir dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a moom bakkanam ñun ñëpp moo gën a moom xelam ñun ñëpp moo gën a moom bànneex yi moo gën a moom moo gën a am maîtrise si bakkanam moo gën a am maîtrise si bànneexam moo tax loolu du ko yëbbee mukk muy boole soxnaam wala muy génnee li nga xam ne moom mooy maniyu kon nga déggee si ne nga xam ne borom xam-xam yi loolu lañu wax bu fekkee da ngaa woor di jonjoo ak sa soxna wala ngay fonanteeg moom mën nga see génnee maniyu wala boog nga amee si bànneex borom xam-xam yi ñu ne yow waroo fóon sa soxna waroo jaxa waroo jonjoo ak moom ndax bu fekkee da ngaa génnee li nga xamante ni moom mooy maniyu si jonjoo gi nga jonjoo ak moom borom xam-xam bi ñu wax Ibnu Qudaamata mu bokk si ngiri imaamu Malik soo si génnee maniyu yow sa koor yàqu na afwan ñu ngi jégalu sa koor yàqu na bi xayri xilaafin te loolu amul wuute waaye nag wala kafaaratu alayhi kooku du kafaara kooram yàqu na rek si weeru koor bi jeexee dafay fay bis boobu waaye du kafaara kon nga déggee si ni li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne moom moo gën a moom bakkanam ñëpp moo gën a moom bànneexam ñëpp moo gën a moom xelam ñëpp comme ni ko Aysatu waxee kon nga dégg si ne koo xam ne xale la waxambaane la kooku mënut a moom bakkanam borom xam-xam wax nañ ne bu fekkee mag la xëy na sax mun na am maîtrise boobu mën na am sago boobu noonu ba mën na jonjoog soxnaam mën na koo fóon te dara du xew waaye bu fekkee xale la borom xam-xam yi dañuy wax ne kooku mu bañ a fóon soxnaam wala mu bañ a jonjoog moom mooy gën ndax maîtrise boobu dafay des ci moom. kon ba tey bu fekkee da ngaa ragal nag soo ko fóonee da nga génnee maniw wala da nga wala sax nu koy wax da nga booloo ak moom boobaa nag daganut nga koy fóon daganut ngay jonjoo ak moom ndax dafay yàqu sa koor si ngiru imaamu Malik waaye lu si mën a xew ba tey si ngiru imaamu Malik loolu moom yàqul koor mooy jonjoo sa soxna ak fóon ko loolu yàqul koor wallahu ahlam laaj bu mujj bi mooy ki nga xam ne dafa woor te du julli da mooy atteem xam nga julli ak koor si boppam ñoom ñaar ruknaani min a'zami arkaanil islaami ñaari ponk la yi gën a màgg si ponk l'islam yàlla moo farataal julli moo wax si alquran ne xaafisu ala salawaati wutu leen julli wutu ko si laab wutu ko si laab mooy laab ak ndox soo ko amul nga tiim wutu ko def ko si waxtu bi inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta def ko ànd ak mbooloo mi wutu ko ànd ak mbooloo mi war ko xaw ma raakiin lii moom mooy wutu julli soo wutoo julli def nga li la yàlla sant ndax inna salaata tanha anil faxsaay wal munkar wala zikrullahi akbar lu la yàlla wax julli dafay tere ki koy def lépp lu bon mooy lu ñaaw ak lépp loo xam ne dañ ko sib te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey dafa wax si xadis boo xamante ne ni importance su julli da nga ko si xamee da nga ko si déggee si xadis boobu dafa wax si xadis boo xam ne jëlee nañ ko si Anas ibnu Malik mu ne awwalu maa yuxaasabu bihi al abdu yawma alqiyamati as-salaatu fa in salahat salaha lahu saa'iru amalihi wa in fasadat fasada saa'iru amalihi lii njëkk a xisaab yawmal qiyaamati si jaam bi mooy julli su baaxee lépp baax na mboolem jëfeem baax na bu fekkee ne julli googu baaxut mboolem jëfeem yëpp dara baaxu si lépp day daal di yàqu kon julli lu am solo la ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne moom mooy himaadu diini mooy kenuk diine li téye diine ji ba diine ji màbbut mooy julli fa man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad hadama diin yonent bi mu ne képp koo xam ne taxawal nga diine taxawal nga julli taxawal nga diine képp ku ko màbbal nga diine moom julli kon julli lu am solo la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ba tey wax si beneen xadis ne wa juhila qurratu ayni fi salaati
man yonent bi li seddal sama xol moom mooy julli. moo tax Bilaal mi nga xam ne moo doon noddal yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxtu bu julli jotee li yonent bi di wax arixnaa bihaa yaa Bilaal, wooteel ñu jëm si suñ naflaay gi, wooteel ñu jug dem si suñ naflaay gi. mooy julli dafa dem ba nekk naflaay yonent bi ak saxaaba yi. kon julli du caaxaan te du fo. koo xam ne du ko def nag moom julli du julli te du woor te ñaar yëpp nekk farata, boroom xam-xam yi bitti faaxan ñoom ñëpp d'accord nañ ne ñoom képp kuy def loolu yow yéeféer nga. koo xam ne doo julli yow yéeféer nga, koo xam ne dooy woor yow yéeféer nga. waaye koo xam ne dafay woor te du julli boroom xam-xam yi wuutee nañ si. am na ñu ne kooku yéeféer la, am na ñu ne du yéeféer, loolu wuutee daf si am. waaye nag julli bu fekkee ne nit ki du koy def te fekk mu ngi woor, dafa am ñu wax ne kooku duñ ko wax ne ko yéeféer nga, duñ ko wax ne ko tamit amoo koor. xam nga luñ koy wax, dañ koy wax importance bi julli am lañ koy fàttali, ak danger bi si nekk si ñàkk koo def lañ koy fàttali. laayoo ko biir waar ko addiinu nasiha la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. qul naa lillahi wali kitaabi wali rasulihi wali a'immati muslimina wa ammatihim ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana la yàlla wax. kon nga waar ko ak nga fàttali ko ak nga laaya ko biir. borom xam-xam yi ñu ne koo xam ne dafay woor te du julli kooku noonu lañ war a doxalee ak moom, mais pas ñu naan ko yéeféer nga wala amoo koor. am na xadis bu ñëw ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne laa siyaama liman salaata lahu, képp koo xam ne da ngaa woor te doo julli yow amoo koor. waaye ñu ne xadis boobu wérut, nekkul xadis bu wér. kon li am daal ba des daal mooy koo xam ne dafa bàyyi julli te fekk mi ngi gëm yàlla, si mazhabu imam Malik ñenn si ñoom borom xam-xam yi dañoo wax ne kooku dafa mooy yàlla waaye nekkul yéeféer. kon li fi nekk daal moom mooy koo xam ne daal da ngay woor te doo julli, borom xam-xam yi ñenn wax nañ ne am nga koor de waaye sa koor amul njëriñ. te yow ba ngay woor da ngaa bëgg njëriñ gi nekk si koor yàlla defal la ko, te dëgg-dëgg njëriñ gi nag du dara lu may ragal yàlla. du dara lu may ragal yàlla. julli si ragal yàlla la lay yóbbu, koor si ragal yàlla la lay yóbbu. la'allakum tattaqun la yàlla wax. te ragal yàlla mooy lépp, moo tax ku gën a ragal yàlla moo gën a tedd, moo gën. inna akramakum indallahi atqaakum. bu fekkee ne da ngay ut ragal yàlla te mooy dëgg-dëgg njëriñ gi nga xam ne moo tax ñuy woor, ndax da ngay bàyyi jëw soo nekkee si koor, da ngay bàyyi fen soo nekkee si koor, da ngay bàyyi wax lu sa yoon nekkul soo nekkee si koor, da ngay bàyyi jaxase mooy rambaaj soo nekkee si koor, da ngay sàmm sa bopp ba doo séq ak nit koo xamante ne nii nekku sax sa jabar, rawat na koo xamante ne nii sa jabar la. koo xam ne sax nekku sa jabar doo séq ak moom, rawat na koo xam ne nekku sa jabar. kon koor da lay yar, da lay tarbiya sa mboolem jëmm ji, da koy tarbiya. dana la bàyyi lu wér si sa jëmm ji gannaaw boo defee li nga xam ne moom la yàlla sant mooy bul lekk bul naan. loolu wér gu yaram la. dem na ba médecine trouvé loo noonu ba dëggal ko. kon weeru koor daal njëriñ bi si nekk suñ bañee guddal si audio bi nga xam ne ñu ñuy déglu fuñ mënti nekk suñ leen koy wax fii ba suba duñ fa jugee ko. waaye almuhim liñ ci mën a déggee mooy képp koo xam ne yaa ngi woor te fekk ba ngay woor julli dafa jot julli woo, sa koor mën na baax waaye njëriñ du si nekk, su ko defee daal dëgg-dëgg nañ bàyyi xel julli ak importance bi nga xam ne am na ko. suñ ko xamee nañu xam ne ëpp naa ñàkk a def, ndax ponk la si ponk yi lislaam yi, ndax moom mooy ñeenteelu ponk gannaaw bi nga xamee ne moom koor mooy ñeenteelu ponk gannaaw bi nga xam ne julli moom mooy ñaareelu ponk. kalimatu sahaadataani mooy ñaari baatu seede yi, gannaaw boo ko waxee li si teg la moo si tegu comme ni ko xadis ba waxee mooy iqaamatu salaat, mën nga taxawal julli. wa aqimi salaata li zikri yi la yàlla wax. kon taxawal julli dëgg-dëgg moom mooy lépp diine, comme ni ko xadis ba waxee ku ko màbbal nga diine. kon dëgg julli ak koor ñoo ànd, koor ak julli ñoom ñoo ànd. kon bul def bii bàyyi bii waaye bul def bee bàyyi ba sa des. kon da ngay boole ñaar yëpp soo bëggee mat, soo bëggee nekk jullit, soo bëggee nekk ku gëm yàlla, soo bëggee tamit yàlla nangul la li ngay def. da ngay boole ñaar yëpp ba boole yi nga xamante ni farata la mooy azaka soo ko mënee, ak aji màkka soo ko mënee, ak li nga xamante ni moom mooy koor. yooyu yëpp daf see baax ndax moom mooy fondement l'islam. bu neel islam ala xam si la yàlla wax ba xadis ba la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ba xadis ba jeex. kon soo ko fonkee fonk nga lépp. tey darsu bi tey loolu la woon. ñu ngi gudd, ñu ngi jégalu si temps bi di lépp li fi rafet
si yàlla la bàyyeekoo lépp loo xamante ni dafa ay njumte la mu nekk loo xam ne si ñun la bàyyeekoo su ko defee ñu ngi jéggul ñëpp wa axiru daawaa an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm